Almadi TV. abonné leen gaaw bës na leen cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf. keneen ku mu mënta doon ngay xutbu zaman wala ngay aarif billah ak loo mën a doon rek taalibe yi suñu cheikh nag gannaaw moom mooy sëriñ bi taalibe yi ku nekk fu sa cër nekk foofu la lay feeñoo loolu moo ci ne rek Cerno Ahmed Baro moo jur Cerno Mansour Baro bi ngeen daan dégg ci Mbuur dafa nekk Mbuur di dem ci àll ba di jàng ay kaamil di jàng ay salaatu fekk yu bëri di ko def di ko jaamoo yàlla ba benn bis ren garab gi mu nekkoon dafa jaamoo yàlla ñu wan ko benn dingare bu réer nga xam ne ay leer yu bëri ñoo fa nekk leer bu ne ak doole mu di leen xool am na ci leer yoo dañoo dem ci diggante fii ak asamaan fa lañ dem xam leer yoo dem nañ ba romb asamaan bu ñaareel waaye yàlla laa nga ko koy gis muy am benn leer bu nekk ci digg bi leer googa dafa bëtt asamaan yi dem ba ca aras mu romb ko di wéy boobu moom fekk na mu jël tarixa bi sax ba nekk tari waaye ñu ne ko nag leer googu gi gis mu bëtt asamaan yi romb aras ba xamatula fu mu yem ñu ne ko mooy leeru Seydi El Hadji Malick ci li ma leen di wax rek ne ku nekk ka lay defar la yàlla di wan mbiram keneen mën na daan la ci mbiram waaye ñoom ñëpp xalif xulafaa Cheikh lañ ne ku nekk da nga am sa mu ne El Hadji Malick yi nii de bëgg naa ko gis te baa ma koy gisee bëgg naa ko gis bu di aji mu toog Mbuur ba benn bis mu génn mu dégg ne si El Hadji Malick bàyyi ko ne ci waawoon ñëw na Dakar ngoonu alxames mu gottee Mbuur daal di ñëw Dakar ba mu ñëwee mu am na xarit bu mu fa xamoon ñu ne ko Ousseynou Dramé mu jaar ci Ousseynou Dramé ne ko man de dama fi dégg Maodo si El Hadji Malick dama bëggoon ko gis Ousseynou Dramé ne ko waaw incha allah dana jàpp waaye fu nekk guddi na te yow reeragul kaay ma jox la reer nga reer ba suur ma yóbbu la nga tëdd nelaw ba suba ma yóbbu la ci Maodo bu ko defee mu ne ko déedéet man Maodo li ma tax a jóg gannaaw kër gi dëkk mu ngi fii su ma gisul kër gi ba ñu ne ma kër gaa ngi nii rek suma xel daal moom maa réer moom dafa réer moo mën a réer ñu ànd mu ne ko wax man dem mën nga kër gi kay jëfewu ñu àndante kër Ousseynou Dramé ñu jëm ci fii bi Seydi El Hadji Malick bi ñu ñëwee ba jub kër gi nekk Maodo ngi taxaw ci buntu kër mu ne ko waa gis nga kër gaa ngi ne waxoon naa la ko nee naa la heure bi doo ko mën a gis Seydi El Hadji Malick ne ko kooku Ousseynou mu ne ko waaw mu ne ko àndal gan mu ne ko waaw mu ne ko accélère Cerno Ahmed Baro mu ne mu daal di ànd Ousseynou Dramé ñu ñëw ba fi Seydi El Hadji Malick toogoon mu ñëw ba pare toog di leen dalal Cerno Baro mu ne sama borom ne fee sama bët ma gis Cheikh na Ahmed Tidiane mu ngi toog ci côté bi ma gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog ci côté bi mu ne du dama ko gént de dama leen gis ñu ngi toog ak Seydi El Hadji Malick kii toogee ko nit kii toogee ko nit mu ñaanal ma ne ko man sëriñ bu ñuy wax sëriñ Mouhamadou Mokhtar moo ma joxoon mbir moo bëgg nga xeesalal ma sama mbir nekkatu Seydi El Hadji Malick xeesalal ko ne ko waaw Ousseynou dem leen ba suba ngeen ñëw nee na ca suba ga maanaam man de lii bëgguma woon mu dagg lii gis yeneen ci face à face gis Cheikh Tidiane face à face lii kay man bëgguma woon mu dagg mu ne ñu dem ma fanaan kër Ousseynou Dramé bi ñu
xëyee bi ñuy ñëw di nuyu si Maodo bi ma ñëwee rek nga ma leen gisee woon daa leen gis ñu ngi toog moo tax kilifaay tarixa bi kenn du dugg seen diggante ku nekk nag Cheikh bu jox la ne la téyel yow nag ki la yàlla boole yow fekk sa daan ci yow ñu ngi ko dépo yaa ngi ko déposé Kaffrine nga amee kayit boo nekkoon Dakar yi boo soxlaa kayit foo nga ñëw Kaffrine Dakar place yi ñu amee kayit ko du jeex waaw ki la yàlla boole foofu ngay jàppal sa ñaari loxo rek li sëñ bi wax rek moo ci am solo boo ko defee rek gis karaam mu ne bi mu ko defee mu nekk fa foog nga ndax li muy gis nit ñaa ngi koy gis nit ñi gisuñ ko léegi ba fa amee ay fan si xaj maay xéewi ko ne ko kaay ñu di Mbuur man damay dellu Tiwaawan dal di yëkkati Jawaahiral Maani jox ko ne ko boo demee nga di ci xool mu ne ma ne ko man nag sëñ bi sama jàng soriwul ndax dañuy de jàng naa ko jàng naa it téere bu ñëw Ibn Baba waaye foofu laa xem mu ne ko waaw yóbbu rek def li ma la wax ñaar ñi la yàlla wan dañ la jàppale nga xam ne sa jàng mooy kaamil bi mooy lépp mooy seddi ñëpp huwal xatmul mumiddu li kulli huwal xawsul mughayyisu li kulli jaay su ko defee loolu dafay wane ne taalibu Tijaan yow ci wàllu sa suluk fonkal ñëpp fonkal xulafaawu Cheikh yëpp te na nga fas yéene nag ne ki la yàlla boolee tuuf ci moom rek nga mën a jaar ba dem keneen li mu xam lu mu bëri bëri loola yow gannaaw sa cër newul ñoom dañoo maan wala yii li ñuy yor di ko joxe moom muñ ko def poste la rek dafa mel ni poste la rek boo ñëwee poste nit ñi di ñëw seeni mandat te yow xamul na fa mandat doo mën a jël waaw su ko defee kon nañ fonk kilifaay tariqa bi yëpp buñ ci doxadal kenn waaw sa koog nag jàpp ko ak sa ñaari loxo waaye bu ko di sax manifesté ndax am na noo ko defee mën ngaa dégg ci koo xam ne kii kooku moom jubluwu ko moo wax ci moom lu doon noonu te fekk yaa ko sabab waaw nit fu yàlla bu la yàlla booleeg moom bëgg ko fonk ko waaye bul manifesté nag di wax ay mbiram foo jot wax ko du ñëpp lay sédd attention mi nga xam ne mooy sédd ñëpp sax ñëpp jubluwuñ ko su ko defee nag moo tax ba nit ñu baax ñi dañoo war a bëggante dañoo war a soppante waaw ku nekk nag mën nga wax ne bàyyi jiw baax na waaye doo ko xayma rek sa baay bi la jur yow fu mënoo jaar feneen ba keneen jur la moom moo la jur il faut nga jox ko cër bi nga ko war a jox loolu la wax ji loolu la woon waxu sëñ bi loolu la woon dafa wane ne kenn ku nekk na nga fonk sa baay bi la jur keneen nga def ko baay tax fonk ko waaw su ko defee loolu waxtaan bi loolu moo ci nekk bu ko defee bu ñu ko jëlee ne dañuy tagg bay daaw rek bàyyi ñu ci des déedéet bay daaw kay cër li ma xam na ko ba pare koo xam ne sa 11 ans ci nga jël wér bi nga amee 15 ans sa turandoo yeewu feeñu la jox la wér may la ne la altine àjjuma ku la ci gis ànd ak cofeel yaramam araam na sama bi nga demee ba am 20 ans 21 ans ñaar fukki at ak benn ci la ko yónnee ci feeñu ak Cheikh Tidiane ñoom ñaar ñëpp ñu defal ko ijaase itlaq ne ko lañ la mayoon ci àjjuma ak altine may nañ ne ko ci bis bu ne kooku xam ngeen ne borom cër loolu mu dund ci ba am juróom-ñaar fukki at ak ñeent doog a génn àdduna ci ba muy am ñaar fukki at ak benn loolu kay xam ngeen ne kooku kay borom may la waaye li muy nekk borom may dafa am ñu ko yàlla boole ñoo xam ne ñii ñooñu la mën a ñaan waaye xam ne ñoo xam ne moom bokkuñ ci ko lu tere nag ñu xormaal ko keneen nit noonu la wëli mel ak mu mën a doon lu martabaam rëy ci yàlla dafa am ñu ko yàlla di boole
loolu ca asal la ko yàlla séddale woon ruux su ko defee ñun ñëpp nañ fonk li ñu sëñ bi wax ni moo am solo liñ jëlee ci Cheikh Tidiane ñu fonk ko téye ko ak suñu ñaari loxo mooy tax ñu am cër ci tariqa bi gannaaw ñoom ñëpp ku la faawu Cheikh li ku ci Cheikh jox ndigal rek doonte sax du moo la jox wér waaye bu ko Cheikh joxee ndigal rek na ko joxal diw dara rek mu jox waaw loolu moo ci nekk ñoom ñëpp ci service bi la ñuy liggéey ku ci xëy liggéey loo liggéey dana dem ci loxo Cheikh Ahmed Tidiane Ahmed Tidiane rek ko yonent bi Seydi Mouhamadul Ghali as-Sariful Hasani sëriñam bi ko jox gëdd mu nga dëkk Fuuta Jallo ñu di ko wax Abdou Karim Diallo moo ko jox wird moo ko jox Hizbu Sayfi ci ndigal nee na bu mayee wird bi laazim ak wasifa ak zikrul juma nekk naa ak Abdou Karim lu mat at waaye Sayfi rek ci la ko mayoon ndigal waaye gannaaw nga xam ne li sëriñ bi wax la mu xamoon mu ngi ko téyewoon ak ñaari loxo ba mu demee aji màkk la fa tase Mouhamadul Ghali nekk magam taalibe du moo ko jox wird waaye mu def ko magam taalibe mu di ko tarbiya di ko tarbiya ba bis Seex Tijaan radiyallaahu anhu wax Mouhamadul Ghali ne ko joxal Amarul Fuutiyu lépp lu mu soxla ci tariqa te nga jox ko lijaaza te nga wax ko ne ko yow da nga ko jotare waaye man maa ko jox loolu daf lay wan ne tariqa bi ñëpp benn masaf la waaye nag kilifa yi cheikh moo leen di samp si ne cheikh moo leen di samp de ku nit ñi samp wala nga samp sa bopp doo jot dara cheikh moo lay samp rek mu mën a nga mën a jot dara cheikh nag bu la sampee balaa jox li nga moom ne la lii yaa ko moom am lii joxal ma diw am lii joxal ma diw am lii joxal ma diw wala yëpp noonu lañ mel yow nag suñ la juróon ci deret sax te cër yooyu bokkul la ci du tax ñu jox la mën nañ laa jox mbëggeelu jureel mën nañ la yëkkati seen alal jox la mën nañ ci jógee nga doon leen waaye du tax ñu jox la suru boobu de parce que moomuñ ko ñoom dañuy liggéey ñu di leen fay kenn ku ci liggéey bi nga liggéey résultat yooyu day dem ci Seexu Tijaan Seexu Tijaan moo yóbbu ko ci yonent bi mooy wax ne suñ gaaw nga taal bi jox leen ko martaba nanga loolu ci yonent bi lay jógee de ci yonent bi lay jógee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaarale ko ci Seexu Tijaan Seexu Tijaan yi yóbbu ko ci ki nga xam ne moom la ko maamam wax loolu azal ba abat loolu fi nekk cër bu fi waay am rek yaa ngi koy jëlee ci yonent bi